ndax Macky Sall ak ñi mu àndal ñëpp xam na ne ci ginnaaw justice ak force de l'ordre yi lay làqatu di def li muy def mais musul am fit affronté démb rek maa ngi koy wax gaaruwaale rek lay def fu mu dem day gaaruwaale ay jeunesse bi bu leen topp bu leen di manipuler jeunesse bi nangam di làq kilifa diine yi di jéem a jaxase di ruube li ngeen di gis mi xew ci këru diine yi moom ak benn ministre boobu rek ñoo fay di wax ne nag le 16 sama gars yi le 16 commencé na de dañu xaar ba le 16 de commencé na parce que ñëpp xam na ne xel xalaatul mu naan day jàpp Ousmane Sonko di ko tëj ci kaso waaye li mu yaakaar rek mooy mu am une condamnation en se disant que les choses vont se retrouver autour d'une table pour négocier condamnation du fi am parce que duñu nangu ñetti juge ak procureur nommé na ay procureur bu bees nommé na juge bu bees gis nañ Maham Diallo li mu def gis nañ Bass Gueye li mu def ba ñu toxal ko of nag ainsi de suite juróomi juge yooyu ñoom ñooy ennemi juré wu actuellement Ousmane Sonko ak Sénégal da ko ñëpp xam te xam ne lépp lu mën a xaw Sénégal génnul ci ñooñu nga xam ne ñoo nekk ci justice bi te ma mën leen a waatal ne la ëpp ci justice ba d'accord na ñoom li ñuy def mais dafa fekk ne président de la république moo am droit de vie et de mort ci magistrature bi gis nañ ko benn juge Téliko ñëpp xam nañ ne juge bu jub la bu ragal yàlla la buy xalaat yàlla la buy liggéey ñuy sànni ko ca àll ba te noonu lañ koy defee waaye ñi yor dossier Mame Mbaye Niang dossier Prodac la dossier Ousmane Sonko dossier Prodac la gis na ne ñaari assesseurs yi fa nekkoon ñëpp dañ leen wax ne seen réputation mooy ñu jub lañu te li ñuy def lu wóor lañu la moo firndeel ñu yor dossier bi soreegul ñu jël leen ñoom ñaar kenn ki ñu yóbbu ko Tamba kenn ki Saint-Louis xaw ma Matam ñu ngi xaar nag ndax ba léegi ñeme bu ñoo siiwal yeneen ñaari assesseurs yi nga xam ne moom la ñu indi mais ak lu mën di am président Ousmane Sonko lu koy teree bokk ci 2024 yàlla sàkk ko par force dañu bokk wala élection du am c'est-à-dire que dafa leer par force Macky Sall du bokk te élection dina am donc nañu waajal nañu prêt sur tous les plans je dis bien nañ pare pour jàmmarloo Macky Sall ak ñi mu àndal bu dee dañuy bëgg a yàq lu toll ni tarfatal ay nit ci candidature Ousmane Sonko parce que Mame Mbaye Niang ci boppam moo taxaw reconnaître l'existence du rapport Amadou Ba taxaw reconnaître l'existence du rapport Birahim Seck bind ci livre waaye lu jiitu Ousmane Sonko di wax Abbas Fall perchoir assemblée la taxaw génne document bi Mame Mbaye toog mu ne ko da nga sàcc suñuy 29 milliards léegi nag Mame Mbaye dañ ko gurgur yóbbu ko ne ko porter plainte juge bi nga xam ne Amady Diouf mu yaakaar ne raw na ñu rawal ko cour d'appel ci juge yi nga xam ne ñooy taal Sénégal la bokk jël dossier bi daf ko yóbbu boppam dugal fa ay usage de faux ay injures publiques ak yu ngeen xamul nañ ci def lu leen neex loolu suñu ngañu newu ci li am solo mooy procès nag y a 5 plaintes mais bu matee 1000 plaintes tamit président Ousmane Sonko dara encore une fois du ko tere bokk ci élection yi loolu mu leer moo tax nag nañu waajal ndax giga meeting bi am naa yaakaar ne soreetul waaye nañu waajal le 16 te le 16 nag c'est maintenant nañu mobiliser wu partout dans le Sénégal parce que mbir mi président Ousmane Sonko nekkatul président Ousmane Sonko bu Ziguinchor wala Kaffrine wala Dakar mais Afrique ak monde bi yëpp ko bàyyi xel kon nag fépp fu Sénégalais nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew na préparer toute la semaine bi nga xam ne moo précédé le 16 il doit y avoir des marches ñu demander ko
wan àdduna bi que ne Macky Sall justice bi muy utilisé pour di écarter ay candidats d'accord ñu ci le 16 ñëpp jóg fas yéene naa gunge président Ousmane Sonko ni ko Abass Fall waxee laa koy waxee noonu la ko ñëpp di waxee ne ñëpp jóg gunge ko mu dem ñu jël seen dossier classé ko fu ñu xam mu ñibbi si waat ñu jublu nag ci nemmeeku tur bi dugg ci biir réew mi parce que moom mënuñ ñu ñuy tee fii ci ay dossiers yu caaxaan yu kenn xamul su xëyee naan day tournée politique te gis ngeen ne tournée yooyu ñuy wax tournée économique la fu mu dem bu fay waxtaan waxu politique la fay wax léegi moom ci boppam sax léegi moom mooy jël xaalis di séddale ngeen xam ne waa ji jaaxle na loolu nag fu mu jaar dinañ fa jaar moom na ko leer président Ousmane Sonko va bientôt reprendre les tournées et il fera le Sénégal dans les coins les plus reculés dinañ def tout le Sénégal parce que daf ñu leer ne élection bu amee ci mim réew mi ñuy tere gagné premier tour yàlla sàmm ko maa leen di gërëm di leen sant